waaw salaam gars yi bëgg naa ñëpp ziar na ñëpp naka yitte yi mbaa lépp jàmm naka njàng bi mbaa yéen a ngi si kawam rek ma ne tey moom dinañu xool naka la ñu waxee benn jëf boo xam ne mooy jëf xam ci làkku italien mën na nekk ñaar mën na nekk sapere wala conoscere waaw léegi dinañ xool naka lañ conjugation bi nan lay demee waaw maanaam après dinañ xool tamit lan moo wuutale ñaari baat yi léegi nañu njëkkee sapere waaw man xam naa mën nañu wax io so yow xam nga tu sai moom xam na lui bu fekkee góor la lui bu fekkee jigéen la lei sa quindi lui sa wala lei sa nun xam nanu noi sappiamo yéen xam ngeen voi sapete ñoom xam nañu loro sanno kon io so tu sai lui sa o lei sa noi sappiamo voi sapete loro sanno léegi nañ xool ñaareel bi mooy conoscere suñu xoolee conjugation bi mooy wolof benn la mooy xam naa man xam naa waaw io conosco tu conosci lui conosce lei conosce lui su nekkee góor la lei su nekkee jigéen la lii moom règle boo xamante ne saa su ne nii la waaw bi mooy sart bi bu fekkee góor la lui la ñuy wax bu fekkee jigéen la lei la ñuy wax noi conosciamo voi conoscete loro conoscono waaw wolof nag benn rek lay wax mooy xam italien mën na wax ñaar mën na wax yenn saay day wax sapere yenn saay day wax kii conoscere léegi nañ xool ay misaal pour mu gën a leer nañ xool kañ la ñuy jëfandikoo sapere ak kañ la ñuy jëfandikoo conoscere bu ma bëggee laaj par exemple bu ma laajee yow xam nga comme benn affaire xam nga lii lan la wala xam nga bërëb bi fan la xam nga lii kañ la xew ak lii lépp bu fekkee da ngay laaj ko may information fekkee nekkul ne dafa am loo xam mel ni yow xam naa benn place wala xam naa benn nit du loolu conoscere la ñuy wax waaye bu fekkee dañuy comme am na ku ñuy laaj ndax xam na ay information ci benn place wala ci benn nit mooy loolu comme verbo jëf ji sapere la ñuy jëfandikoo du conoscere léegi nañ xool ay misaal ak verbo sapere maanaam par exemple su ma laajee nit xam nga lii lan la tu sai cos'è questo xam nga lii lan la sai cos'è questo lo sai mën na ko gàttal sax di wax lo sai xam nga ko mooy lo waaw su nekkee góor la dañuy wax lo sai su nekkee jigéen la su nekkee parce que italien am na ñaari façon tour comme ni ma ko waxee woon bu njëkk si benn leçon daaw am na tur yu góor am na tur yu jigéen xam nga ko bu fekkee ñu ngi wax ci tur bu góor lo sai la ñuy wax bu fekkee dañuy wax ci turu jigéen la sai la ñuy wax lo mooy góor la mooy jigéen kon xam nga ko misaal bi mooy lo sai ma ngi wax ci tur bu góor fekkee damay wax ci tur bu jigéen la sai kon xam nga lii lan la sai cos'è questo xam nga ko lo sai wala naka la ñu defe benn mbir naka la ñu defe lii naka la ñu defe lee mooy bi tamit verbo sapere la ñuy jëfandikoo xam naa naka lañ koy defe io so come si fa io sax mën naa ko bañ a wax pronomi mën naa ko bañ a wax comme io tu lui noi mën naa gàttal mën naa wax so wala mën naa si boole tamit io so waaye mën nañ ko si bañ a boole tamit maana bi du soppeeku benn la maanaam so come si fa man xam naa naka lañ koy defe so come si fa bërëb bi xam naa fu mu nekk questo luogo so dove si trova bërëb bi xam naa fu mu nekk
questo luogo so dove si trova. Nekk mooy comme essere, mën naa wax bërëb bi xam naa fu mu féete. Waa féete mooy traduction exacte pour qui si trova. Si trovarsi, verbo si trova mooy féete. Nekk féete benn la, mais italien tamit mën nañu wax questo luogo so dove è, wala questo luogo so dove si trova. Bërëb bi xam naa fu mu nekk, bërëb bi xam naa fu mu féete. Léegi nag nañu xool yeneen misaal di jëfandikoo verbo conoscere. Conoscere su ma waxee si benn nit ku ma xam wala benn bërëb bu ma xam wala lu si mën di am rek lenn la loo xamante ne xam naa ko, benn mbir mu ma xam, benn lekk bu ma xam, benn dëkk, benn réew mu ma xam, lu si mën di am rek. Ci misaal su ma waxee xam nga nit ki, tu conosci questa persona. Xam nga nit ki, conosci questa persona. Voilà, mën naa wax tamit ci benn réew, ci misaal mën naa wax Sénégal. Xam nga Sénégal, conosci il Sénégal. Wala xam nga Italie, conosci l'Italia. Loolu la. Su ma bëggee tontu damay wax sì, conosco questa persona. Mooy waaw xam naa nit ki. Oppure voilà, si deuxième phrase bi damay wax sì, conosco il Sénégal. Waaw léegi nañu continuer, nañu xool yeneen exemple. Xam nga yenn ci play sénégalais. Conosci alcuni piatti senegalesi. Xam nga yenn ci plat sénégalais. Conosci alcuni piatti senegalesi. Alcuni mooy comme yenn yi, waa yenn ci ay plat, yenn alcuni piatti. Piatti mooy plat sénégalais, piatti senegalesi mooy comme yenn ci ay plat sénégalais. Sì, conosco il riso, il mafe e molti altri. Waaw, xam naa ceeb, mafe ak yeneen yu bari. Waaw, xam naa, sì, conosco il riso, il mafe. Mafe nag amul nuñ ko tekkee, nuñ ko sotte si italien ndax baatu Sénégal, baatu africain la, baatu sénégalais la, kon fii Italie kenn xamul mafe, kon amul baatu italien pour wax mafe. Mais riso mooy ceeb. Si riso mooy mën na nekk ñànkataan, mën na nekk ceeb, mën na nekk waaw lépp loo xam ne si ñànkataan la jóge ñu ngi koy waxee riso. Kon mafe tamit mën nañ ko waxee riso tamit parce que riso la waa ci ñànkataan lay sukkandiku, kon mën nañu wax riso. Lépp loo xam ne day sukkandiku ci ñànkataan dañ koy wax riso. Waaw. Molti altri, yeneen yu bari. waa léegi bu fekkee dañoo bëgg a wax négatif bi, bu fekkee dañoo bëgg a wax man xamuma, yow xamoo, moom xamul, ñun xamuñu ak lii lépp, li ñu def mooy dugal noon diggante pronom bi ak baat bi ak jëf ji. Dañuy dugal baatu no, non, non, non. Kon dañuy wax io non so, man xawma, wala io non conosco, yow xamoo, tu non sai, wala tu non conosci. Lui non sa, moom xamul, lui non conosce. Bu dee jigéen la dañuy wax lei non sa, lei non conosce. Noi non sappiamo, nun xamunu, wala noi non conosciamo. Voi non sapete, oppure non conoscete, yéen xamuleen. Ñoom xamuñu, loro non sanno, loro non conoscono. Waaw nañ xool ay misaal. Non ti conosco, xamuma la. Io non ti conosco, la mooy ti. Non ti conosco, xamuma la. Non lo conosco, xamuma ko. Fekkee jigéen la, non la conosco, xamuma ko. Xam nga li xew, sai che è successo. Déedéet, xamuma ko. No, non lo so.
fii nag dañuy laaj ndax nit xam na li xew kon dañuy laaj ay information dañoo bëgg a xam dañoo bëgg a xam ndax moom xam na li xew kon nekkul ne dañoo laaj ndax moom xam na benn place wala xam na benn nit wala xam na benn plat wala benn lekk kon misaal yi ma joxoon sànq léegi dañuy laaj ay information ndax moom xam na lii wala xam na lii wala xamu ko waaw xam nga li xew déedéet xamuma ko sai che è successo no non lo so ok kon gars yi njàngum tey jeex na kon mbaa lépp leer na xam naa ne grammaire italien moom dafa xaw a naqaree dégg mais incha allah moom bu ngeen farloo bu baax ci njàng mi di ngeen dem ba dégg ko bu fekkee da ngeen am loo leen déggul bu fekkee da ngeen am loo xamante ne comprendre leen ko mën ngeen ma ko laaj ci commentaire yi ok jërë ngeen jëf gars yi ba beneen yoon